Le groupe ISMI, Institut supérieur de management et d'informatique. Mesdames et messieurs, nous avons l'habitude de dire que la formation est l'essence de tout succès. C'est pourquoi, sans aucune hésitation, nous vous recommandons de rejoindre le groupe ISMI afin de vous faire former en management, en informatique et réseau télécom, mais aussi étant la première école en santé dans la banlieue avec un centre d'application en santé, situation hôpital. Il y a aussi hôtellerie, restauration, multimédia et génie civil. Oui, nous avons 3 campus situés à Keur Massar. Quel que soit votre niveau, de la 5e secondaire au baccalauréat, nous avons une formation pratique et adéquate pour vous. Vous pouvez visiter nos pages sur nos réseaux sociaux ou nous contacter au 33 878 84 58 ou au 77 584 00 88. Avec le groupe ISMI, faites-nous confiance pour votre avenir. kum mbokk téléspectateurs yi di am mbégte ak contentement bu mag pour jàkkaarloo ak yéen fi nga xamante ni bii moo di Mediapolis 221 yéen a ngi ànd ak ñun wala ñuy ànd ak yéen fi nga xamante ni bii moo di émission Divers Show pour la di ko def ànd ci ak sew yel di nuyu waa Sénégal di nuyu waa diaspora bi di nuyu képp koo xam ne bii yaa ngi bëggee li nga xam ne moo di Mediapolis ak TikTok bi yëpp ak ci Viber bi ba ci fi nga xamante ni bi moo di Facebook bi di nuyu suñu ñaari caméraman yi ku ci mel ni Lil ak xam ne moo di Jo di nuyu sew yel di bàyyi nga nuyu ak waa Sénégal loolu laa doon nuyu tey di la bàyyi nga nuyu ak waa Sénégal. waaw jërëjëf mu ngi noonu pour le moment lay ziar bu baax a baax a baax a baax a baax ah di la jox sa wàccuwaay ah di la jox sa wàccuwaay di la jox sa wàccuwaay ba muy ñetti yoon. di béggee bu baax a baax a baax a baax ñi nga xam ne ah ñoom ñoo ni seetaan partout dans le monde. ah bàyyiwuñu fenn xam nga ñun moom fépp lañ ñuy seetaanee. di leen bëggee ah di leen wax ni kontaan nañ ci yéen ci abonné yi ah di leen wax nag émission bu mag bi ñëwati na li gars yi naan dikkati nañu way dikkati nañu. bu nu pont jam bu nu paaka laal lan seet aram nañu. kon nag mu ngi noonu di leen wax nag émission bu mag bi ñëwati na di am nag ci télé bu mag bi. télé bu mag bi naan 200 Mediapolis 221. waaw. kon télé boobu noonu télé bu mag la mooy mujjee juddu njëkk a baax. di ban émission mooy émission Divers Show. Divers Show nag boo ko déggee ah yaa tout mooy li nga xam ne mooy actualité moom lañ leen di indil fii tasaareel leen ko ah tasal ko ba ñëpp mën cee jot. du dëgg di béggee bu baax a baax a baax suñu caméraman yi muy Lil ah ak Jo ñu naan ko Joël ah. booy bu kul boobu nga xam ni ah moom déguisement jëmb lay maye booy ay déguisement jëmb man dama seen tubay yaa na tubay yi yow xam naa bu la ci bu la ci joxoon mën nga cee am ma am ci benn tubay kese tubay zoo bee ma gis ne mën nga cee am mën naa cee am te xam kon loolu rëy na kon mu ngi noonu gars yi di leen béyee bu baax a baax a baax di leen wax di leen jox seen wàccu waay ah ñi nga xam ne ñu ngi ci hôpital yi ñu ngi leen di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi ci marché bi ñu ngi leen di nuyu ah ci oto ndaraan yi ah mooy ñi nga xam ne ñooy caterpillar yi ñun dañuy bëggee ak oto mbalit yi waaw ñoom dañuy bëggee bu baax a baax a baax du nuyu ñëpp rek ah kaaru Njaga Njaay yee fépp rek gars yi fu nekk rek ñu leen di bëggee di leen caar pour lo nuyoo baa ngoong kay nga wax ma fa la ñu jëm. waa jërëjëf sew yel si sa nuyoo boobu waaye di la bàyyi nga jàllale sa ñi nga xamante ni mooy ñoo di say sponsor yi nga xam ne ñoom ñoo jàpp ci émission bi ba nga xamante ni bii dem na partout dans le monde ma bàyyi pour nga jàllale numéro yi quoi. waaw koy pour lo émission bi comme ni ma leen ko waxee feccum liir bu neexee nday jaatee ca wagga ya émission bi nag ñi si jàpp du kenn ku dul école bu mag boobu di waa ISMI ñëpp xam nañ ni fii la nekk ci Kër Massar ISMI yaa tout mooy école bu mag boobu di def yor centre formation bi nga xam ni centre formation boo bëgg rek am na fa mooy boo bëggee maanaam wàllu couture am na fa mooy ñi nga xam ni carrément ñooy def maanaam tailleur ah boo bëggee ñi nga xam dañuy def wàllu pâtisserie am na fa boo ñëwee ISMI fii di nga leen fi fekk wala ñi nga xam ne dañoo bëgg maanaam wàllu informatique moom moo leen intéressé am na fi kon ISMI yaa tout ISMI nag fi mu nekk ah neex naa xam ISMI mu ngi station Kër Massar boo ñëwee ba station Kër Massar booy dem ci garage Dakar bi jugee Kër Massar moom ngay njëkk jot waaw moom moo la faree gauche faree la droite balaa ngay yegg si garage Ndiaga Ndiaye moom ngay njëkk jot ñoom seen nataal benn la waaw boo jugee nag Ndakaaru Ndiaye jël Diop di ñëw fii si Kër Massar ah da nga ciy teg garage Ndiaga Ndiaye ba pare rek moom nga siy tegaat
mu faree waat gauche faree la droite kon nag gars yi daw leen gaaw ismi nag ku leen bëgg jot naa lañ jox seen numéro boo leen ci oowee di nga leen jot seen numéro boo leen bëggee jot da ngay def 33 def 878 84 58 wala nga def 77 584 00 88 déglu leen gars yi bu baax a baax su ma xasee ba dem damay dem awma arrêt wala nga def 76 814 96 16 wala nga def 77 281 71 41 gars yi numéro yooyu noonu ku ci oote di nga jot waa ISMI kon gars yi daw leen gaaw ngeen ooy waa ISMI kon Pulo beneen sponsor bi nga xam ne ñoo mën a accompagner ban la jërëjëf sew yàlla si li nga xamante ni bii moom nga doon jàllale léegi di wax ne képp koo xam ne mbir mi soxal na la na nga gaaw daw daal di jël numéro yi daal di si woote boo xamante ni woote woo mun nga ñëw fii nga laajte li nga xam ne mooy renseignement après ñu wax la ko quoi waaw suñu beneen sponsor bi waa EITS la waaw ñoom ñu ngi nekk fii ci Kër Massar di jaay ordinateur yoo xamante ni ordinateur yu baax la yu normal yu garanti yu nice kay yu dëgër këj yu wow koŋ képp koo xam ne bëgg na ko tamit boo wootee si numéro yi di nga leen jot quoi waaw ok léegi nag di nuyu sumu benn jigéen bu tudd Karla waaw suma jigéen la suma Karla waaw di ko nuyu waaw yaa ngi nuyu ko nice waaw ñoom ñooy def émission li si dëkk bi ñu ngi toj dëkk bi quoi di nuyu Aba sama boy la quoi maa ngi koy nuyu moom tamit mooy def li nga xam ne mooy làmb suñu cosaan xam nga laa koy xoolee. waaw Ipo. yow moom. Ngaari. waaw Ipo Ngaari rek laa koy xoolee sama waa ji. day nuroo moom quoi. Aba. ñu ngi koy nuyu bu baax di wax ne liggéey bi rafet na quoi. waaw bonne continuation quoi. léegi Sow bu la neexee nga wax fu ñu jëm ci actualité yi. booy Aba moom. waaw xam naa moom làmb moom xaw ma man moom xanaa dafa ànd ak mbëri. man damaa xamul Aba fu mu nekkoon laa wax. Aba baax na. fi ñu jëm pour yàlla baax na. fi ñu jëm. waaw tey fi ñu jëm. waaw. maanaam li ci dëkk bi. waaw tey li ginaar yi di sabee. waaw fu mu toll nii marché yi moom la ñuy waxtaanee. ndeysaan. réew mi foo romb ci jaaykatu café yeeg. ñu moom la ñuy waxtaanee lii ñu bëgg a wax nii. ndeysaan. kon nag sama yaay Mimi. Mimi ngi ñëw. waaw Mimi ngi ñëw. ay Mimi ngi ñëw. Mimi ngi ñëw. ba Mimi. man ka tey yaddu yàlla dal de. waaw. Pulo. tey daal. tey daal loolu lañ xëyee Mimi. sama yaay Mimi. suñu yaay Mimi. waaw. yaay. yow amoo benn problème. ndeysaan. yow amoo benn problème. non te yaakaar naa lii du tax. waaw nga am problème. non. man Mimi ni ma ko xamee. ak dignité am. ci waaw. ak ci force am. waaw. ak ci am fullaam. waaw ak ci am faydaam. man xam naa ni gars yi bu ñu ko oowee. dina ñëw. teg dara ci taabal bi. kon Pulo. yow looy wax sama yaay Mimi. konoon sama yaay Mimi. mi nga xamante ni nii dañu ko wax ne. ni ñëw leeral li nga xamante ni bii mooy. alalu réew mi comme lu ko président Diomaye waxee. waaw. opération de la gàkk-moonin. waaw opération de la gàkk-moonin. waaw joxe lépp loo waay loo xam ne lekkoon na ko di nga ko gàkk. waaw loolu moom président moo ko wax. waaw du suñuy wax. kon actualité bi tey dafa laal suñu yaay Mimi. waaw mu wax ko. et na ñëw bu fekkee dafa am loo xam ne da ko luubaloon. ni ñëw leeral quoi. yaay. kon sama yaay. say doom ñooy wax ak yow. waaw sama yaay moom wax na moom nuñ ko ci këccet. nga ni. waaw moom nee na loxoom set na wecc moom affaire alal réew mi sax nekkul loo xam ne lu muy fooweel képp koo xam ne bëgg nga tuumaal ni wala nga jàppa ko demal ci ñi nga xamante ni bii ñoom la président joxoon 1000 milliards yi ci affaire Covid 19 bi. Pulo yow dégguma la nga ni sama yaay la wax. sama yaay neen. waaw li ñu ko tuumaal la wax de. waaw li ngeen ma tuumaal ngeen këccet ma ci ndax alal réew mi laale wu ma ci takke wu ma ci su ngeen buggee ku ngeen takkal wala ku ngeen jàppaloo ko si poos ñi nga xam ne président joxoon na leen 1000 milliards yi nga xamante ni Covid 19 bii pour nga dimbali ñi nga xam ne néew dooleel. waaw ñooñu la ñu war a jàppa yëpp leen fi nga xamante ni bii foofu la ñuy saytoo alal luubal yi. ñu génne li nga xam ne jëloon nanu kon moom nee na ko këcce. nee na moom daal ni nga ko ci génnee ba mu set wicc. waaw moom takk su ma déggee quoi. waaw. waaw yaay. yaay Mimi. yow
waaw xam foofu boo bëggee toog fi nga toog. waaw naan la ci këccët wala ñu dindi la ci. wala ñu seppi la ci pour léegi nag yow da ngay dem. pour mu dem toog waxtaan ak ñoom. li ñuy saytu. ñu vérifier quoi. kon sama yaay Mimi. kon demal. ñu vérifier. waaw parce que yow defuloo. xam na la. ñun xam nañ defuloo. Pulo mii. xam na la. waaw. man saw mi yeel mii. saw xam naa la. sa booy la woon moo doon gardien sa buntu kër. kon moom wax na sa mbaax. nun kon demal nga wax yow li nga xam ne moo nekk si yow. ñun xam nañ ni jëluloo de. kon ñoom ñoo wax dañu bëgg leeral. demal nga leeral ko. nun yaay demal nun affaire bi demal nga leeral ko. saw vas-y. yow Pulo mënoo bàyyi loo tëgg rek rax si përëm. yow mënoo bàyyi loo tëgg rek rax si përëm. yow kër déedéet yow ba xam yow dëkk bi nit ñi dañoo xamal man dama doon liggéey man booyam laa woon wala man est-ce que man bëgg naa ñu xam ne man booyam laa woon. waaw maa ngi déedéet Pulo xoola. Joël kii caméraman bi Joël. nga daggaxoo xoola. daggal booy fu mu doon liggéeyee. bàyyi loolu Pulo. maa ngi lay ñaan ngir yàlla bàyyi di wax di ma. yow du la woo yow Mimi la ni woo. Pulo bàyyi yow man booy xam nga yow man Sénégalais yi gën a xamoon fii man booy laay liggéey kër Mimi. mës naa léegi caméra man bëgguma wane wu. waaw kii Joël dina dagg foofu. Joël di dagg ko foofu na ni bëggul ñu xam ne da liggéey booy quoi kër Mimi Touré na ni waaw. jeex na léegi fii ngay toog xam naa Mimi dafa sañ ay wax fii la may oo. waaw naan ma ba xam yow Pulo yow Sow loo wax Pulo te yàlla xam na ni maa lay gënal ni yaay Mimi waxuma ko dara mu ngi nii Pulo waxal yow tamit. Sow yaa ngi bëgg a dugal sa bopp quoi. man dugal ma sama bopp. xanaa yow Mimi de laa jox si koppar bi. déedéet yaa ma bëgg a dugal quoi. yow foofu nga liggéeyee rek daanaka nga bëgg a ruuxu nii. góor yàlla du ruuxu nini il n'y a pas complexe yaay. waaw. yaay nana lenn moom li mu wax nii ay waxam la. waaw moom moo ko gëstu ba xam ko waaye man xam naa ne ba may liggéey foofu. waaw. añ daawul manqué. waaw. suukara warga daawul manqué. lépp daan nga ma ko jox. dëgg la yaa ngi dégg kon nag yaay demal leen nga leeral man maa bëgg nga leeral man sax loolu laa bëgg pour man mii ma mën a féer sax nga dem leeral. waaw dégg nga. jërëjëf. dégg nga. waaw. sama yaay. di nga dem dina dem. nit ku dëggu la dina dem. dina dem xam naa dina dem Mimi sama yaay Mimi dina dem. waaw kon Pulo. foofu. waaw. dañ koy dëxëñ. waaw. bàyyi yoon def liggéeyam. waaw foofu noonu du arrêt. ñu dugg feneen. du arrêt dañuy dem duñ taxaw foofu. acca ana waa. léegi Pulo. waaw. fi ñu jëm. balaa ñoo dem foofu ñuy ndokkale démb ci général bi. waaw. Pulo macha allah ziar général bi waneeti na boppam. ndeysaan. Pulo. waxal alhamdulilah. alhamdulilahi rabbil alamin. dëkk bii wax dëgg fa neex yàlla. am na ñaan. non fi Pulo am na ñaan. am na ñaan. loolu gëm naa ko man. te démb ba ma demee Tivaouane xam naa ni dëkk bii non c'est beneen chose. donc da nga jël foofu leer. da nga jël foofu leer. Pulo yaa ngi gis loolu yow. waaw da nga jël leer. Pulo ba ma nee cëpp Tivaouane. ba may dem métti bopp laa àndal. ndeysaan. mais dama ne cëpp Tivaouane métti bopp bi sedd. guy nag comme que la. waaw c'est normal. c'est normal muy xalifa bi nga xam ne moo fa nekk. muy Babacar. ndeysaan. sëñ Babacar Mansour. di ko ñaanal wér. waaw du fan. amiin. waaw moom mi nga xam ne mooy xalifa Tivaouane. amiin ko koy ñaanal bu baax a baax. Pulo. waaw. ziar général bi. waaw. sëñ bi wax na de. sëñ bi lu mu wax. te sëñ bi li mu wax lu jar a bàyyi xel la. si sëy. si sëy yi la wax. démb insisté na ci wàllu sëy. pour jigéen ñi. dem sëy yi quoi. Pulo xale yi jigéen ñi bu ñu gisee ñi nga xam ni. ñëw na ñaan si leen. waaw nañ dem sëy te yàlla rek tax. ndeysaan. Pulo àdduna amul solo. dëgg la. te xam nga nit ku la gis bëgg la. te nga daw ba dee. wallaay. xam nga ni Pulo mii. bu ñëwee bëgg benn Fatou Ndiaye Samba. waaw.
nga xam ni Fatou Ndiaye Samba yow ba Pulo di ñëw sa kër. romb na ay kër yu bari. ndeysaan loolu rek war naa tax nga xar sa tànk tubéy yow tamit nga bëgg ko waaw. Pulo. waxal ak gone yi ak mag ñi. c'est normal parce que jigéen ñi waru leen xaar bi nga xamante ni bii sëñ bi day joxe day wax ci affaire sëy rek ngeen commencé kii quoi. parce que sëy si jaamu yàlla la bokk quoi. ne ni bul gis benn pour la ñëw sa kër nga xeeb ko quoi. ne ni te jigéen ñi nga xam ne mooy yaay yi nga xam ne ñoo jur seen doomu jigéen yi ngeen la yéen kuy bugg seen doom di ko laaj lan lay liggéey salaire am ñaata la di xool li mu ak lu mu amul bu ko defee nga laaj ku góor kii million wala 1,5 million fekk moom yàlla lu yàlla xam doyen xam nga lu am solo mooy mbugeel kase ñëw na ba ne sa doom dama laa bugg romb kër yu bëri mu ne dafa bugg sa doom nga la yow jàppale ko si loolu bee nga yombal sëy bii ndax mu mun a sëy te Pulo waaw dafa am lenn loo xam ni dafa xew léegi Sénégal dëgg damaa bëgg ngeen yeewu yéen waajur yi Pulo mii tey day ñëw seet sama doom waaw Pulo lépp lu muy sol ak lu muy yor dafa luwe dëggal Pulo day ñëw yor iPhone 13 waaw dafa luwe dama ko luwe mu ngi nii dafa luwe dama ko luwe ngeen ne ay waay sama far bu bees bi de iPhone lay yor yow ay yow yére bi c'est li mu sol blazer bi si kaw ba si suuf dañ ko aal da ko luwe waaw Pulo day ñëw du yor sax benn da lay nax ab oto jàmbur ñëw seet si la waaw mais nekkul man exemple lay joxe quoi nekkul man exemple bi lay joxe Pulo mii mooy ñëw ab waaw maire bi nga xam ni moom mooy jaay lu jëm ci koñ bi waaw li nga xam ne mooy bénéfice am 25000 bariwul waaw mu abba kaka abba ko rek la def de abba ñëw jox la ko yow yaay ji waaw moom la gars yi naan première attaque waaw ñëw seet si sa doom léegi nag am na benn yambar boo xam ne comme sew yel la doon na fa ñëw bugg sa doom waaw nga gis kii ñëw te lu mu yor yëpp Dakar luwe wala mu abba ko bu ñëwee nga ne mooy waa ji waaw te sa doom bu nga xam ne sew yel buggoon na ko nga ne na sew yel puus ndax sew yel yorul dara te sew yel lu mu yéene sa doom te kee dafa yéene sa doom nax sa doom yow nax la umbal sa doom loolu ne ni parce que li mu yor de ko àbb oto bi mu nga xam ne ñëw na munul saa dawal dafa àbb ku koy dawalal mu dawal ba si buntu kër gi dana ko gaare oto bi dugg bu ko defee nag ku jigéen ki dugg si kër yi dugg woo copie yi nag copie classe yi yow Soda yow anaab sax kay leen xool sama coof bii yow sama coof bii yow xoolal yaay bii ñëw man kay sama doom maam bii mooy njëkk a génn kay sama doom bii kay moom wax dëgg yàlla moom kontaan nañ si moom ndax lu ñu indil fii ute naag sew yel moom yi yàlla na ko yàlla rey xoolal ñu ne Sénégal man dama xam ne bu ñu yeewoo ba léegi du ñu yeew ñu ngi ñuy naax de jigéen ñi bàyyi leen xel bu baax si góor ñi dafa am ñoo xam ne dañuy naxaate quoi lu ñu yor yëpp dañu ko àbb wala ñu luwee ko bu ñu ñëwee daal di lay gondi jox la nga jàppane waa ji la téléphone bu mu yor moomu ko da ko àbb wala mu luwee ko bàyyi leen si xel dañ leen di nax de na ni boo gisee benn sew yel bu dooya di nii bul ko xeeb ko waay yàlla la quoi jàppale ko bu fekkee sa doom la bugg bu ko laaj lu bëri na ni laaj ko loo xam ne moom dina ko mun a attan quoi ne ni pour ñëpp mun a sëyi quoi ndax li sëriñ bi wax am na solo daal pour lo waaw nit ki daal lépp looy def jiital ci yàlla dëgg yaa ngi dégg mais bëgg naturel dafa neex wallaay woo mbugeel moo neex dafa neex laajal Joël mbugeel moo neex surtout nga bëgg ku la mbugg mbugeel moo neex mbëggeel moo tax Youssou Ndour mbëggeeli capitaine u borom la te ndew Youssou Ndour barke Rasulaay comme nga Youssou Ndour waa mbalax moo way mbëggeel kon nañu xam ne mbëggeel neex na xool yaa ngi dégg lu way boobu am na jigéen ñi des fois waaw ma am na benn boy Aziza xaw ma Aziza waaw Aziza kooku fu mu ne mu ngi si réew mii de femme boobu waaw jëkkër da kaa taxaw jëkkër doon doxaan xam nga góor ñi tamit
bala bu muy wax Madouza wala nekkul Madouza. Madouza dimbali ma. Madouza. waaw. bàyyi ma. Madouza de topp ko rek si marché yi topp ko si tali yi. waaw topp na ko fu nekk mu ne ko Madouza dimbali ma. Madouza xool naa nga jàppale ma. dèjà taxamul ne Madouza da ngaa bëggoon. waaw. bi góorgóorlu leen. waaw. jigéen Sénégal góorgóorlu. góorgóorlu leen. ngeen sëy waaw. bu ñu waxee jigéen ñi. dañuy wax góor yi. waaw voilà. kalaasu Joël gi. ni nga ko la Joël ki leen toppa. waaw. ak lil. waaw doo musu sëy. parce que ànd soirée. waaw. yooyu lañ bëgg. soirée fay fóot. fay fóot bii dañ ko lekkal leen ginaar yi fu nekkoon yépp. pour lan. pour lan. takkal leen ngeen yóbbu seen kër. doxaan bii day passé. bëgg yi doxal jigéen. waaw juróomi at. waaw fukk at si nga naan la. pour lan yow nit ki boo xamul si ñaari weer wala ñetti weer kan ngay xam. te jigéen mënuloo xam de. tant que takkuloo ko mënuloo ko xam. léegi doo jël terme yu bees. parce que lu rafet rek lañ lay woon ak lu baax. kon boo takkee seen jikko saay-saay yi day génn. pour wax la ñoom. waaw li ñuy wax ne dëgguwul si ñoom. waaw mooy maanaam dañuy de da ngay fexe bu ñu soog a génn ak yow. waaw ay def xool ay défaillant lañ bu ñu fexe génn góor ñi xoolal yenn góor yi quoi yenn góor yi bul wax yéen. xool défaillant lañ. waaw bu ñu yéen a xam léegi dañuy bëgg day pour ñu xamante ñu ñaar. waaw ñu génn fekkee quelques cas dañuy wax 2 semaines sax dañuy wax quelque temps rek. fekk dañ lay yóbbu ay juróomi at. juróomi at quelque temps ñu xam. juróomi at. léegi nag fi la mesure nga leen di tural ay lu wax léegi suñu sëy bi kañ na problème ngay indi. sëy waaw. problème ngay am. te c'est normal. bu ngeen dawalee tuuti war na la laaj Joël yow kañ ngay takk. Lil yow kañ ngay takk. sama yaay chaque jour mu sonnal ma naan ma kañ laay sëy kañ ngay takk. waaye duñ ko def. duñ ko def. léegi góor yi léegi dañuy wër jigéen boo xam ne. jigéen boo am la. waaw. est-ce que yaa ngi comprendre loolu. waaw. cas social doxaanuñu ko non non. dañuy wër xale jigéen boo xam ne. waaw mu ngi liggéey mu ngi nekk ci place boo xam ne mu ngi fay ak weer. yaa ngi dégg mais boo nekkee cas social. waaw gasaxu nga. beneen bi nag si jigéen ñi laay dal quoi. waaw góor ñi day bëgg takk jabar. ñëw waxtaan ak ñoom. te ñoom ñoo génn nañ 5 ans. góor bi ñëw wax ko dama bëgg takk nag quoi. jigéen bi wax non pareeguma damay def formation. pareeguma nga am 30 ans nga naan pareeguma. léegi góor gi moom moo jël si risque am moom. waaw moo leen naan la carrément. waaw garaawul sa formation bi mun nga kaa métti nii. mun ma la takkee yóbbu la kër nga ko ne sa. waaw kay da lay nax. te boo demee gàll da lay nax. da lay nax. boo demee doo continuer. doo continuer. kon nañ bàyyi naxante bi. nañ wax dëgg rek nañ ko teg si dëgg rek. teg ci dëgg si waaw. waaw. kon foofu pour la. du arrêt kon gars yi dégg nañ lu ñu wax bu baax. ngeen bàyyi si xel bu baax waaw. dégg nañ lu ñu wax bu baax a baax. bàyyi leen ko xel. waaw. bàyyi leen ko xel. kon pour la. fi ñuy jeexalee. waaw. jeex na loolu la. non c'est président bi. Diomaye. wala ñu yem foofu. Diomaye Faye demoon na fële Gambie. dem na Gambie kay. waaw. kon mbokk yi Diomaye Faye dafa demoon fi nga xamante ni bii moo di Gambie bi mu jógee Mauritanie. daje ki nga xamante ni bii moo di président bi nga xamante ni bii mooy Amadou Barrow. ñoom ñaar ñu. waaw Amadou la wala Adama. Amadou Barrow. waaw daa mel ni Adama la Amadou la de. waaw Amadou Barrow. waaw. ñoom waxtaan nañ de. waxtaan nañ bi nga xamante ni bii Adama Ba man maa ngi wax Adama. ndeke Adama Barrow la nekkul Amadou. baax na Amadou Ba laa ko jaawale. bàyyi tooñ pour la bàyyi tooñ. bu fi indi lii. wax nga dëgg Adama Barrow. bàyyi Amadou fi Adama su fekkee Amadou bi neexul a jégalu naa ne ni. pour loo xam nga rek moom waxam moom mooy loolu. bàyyi tooñ pour loo. waaw bi nga xamante ni bii dem na fi nga xamante ni bii mooy Gambie waxtaan ki nga xamante ni mooy Adama Barrow. ñu waxtaan tënk. mu ne ko li nga xamante ni bii président bi fi nekkoon di Alaaji Macky Sall. moom lu mu defar fii ci Gambie bi gis nañu ko kon dinaa def loo xamante ni nii maanaam li mu def dinaa def lu ko ëpp. Diomaye wax na li nga xam ne président def na ko biir Gambie moom dina def duubalam. léegi damay laaj Diomaye dama lay laaj bii man maay laaj ko quoi yow waa Sénégal ñoo fal la wala Gambie ñoo fal la. looloo jar laaj nag.
parce que yow Sénégal bi nga xam ne ñoo la wooteel carte bi nga nekk président de la République tous les Sénégal defagoo fii dara wàññagoo mburu bi sax dañ koy laam-laame parce que dañoo wax ne Diomaye day wàññi mburu bi ndekete loolu information de la xee la information de la sóob Diomaye waxagu si dara kon man pour man sama xalaat quoi warul dem Gambie di wax lu président def fii dinaa def lu ko ëpp yow balaa ngay dige foofu pour liggéeyal leen waa Gambie kon Sénégal noonu bi nga xam ne ñoo la fal pour man war naa waxtaan ak waa Sénégal ne leen weer bii su deewee dinaa wàññi dund bi bu ko defee Sénégal seen xel commencé dal bu la neexee nga dem dëkk bu la neex nga wax lu la neex kon mënuloo dem dëkk jàmbur nga ne li nga xamante ni bii président def na ko dinaa def duubu lam quoi. mais xëy na moom. waaw xëy na balaa moo dem Gambie def dara. lu ndëkkee Sénégal xanaa. waaw man loolu laa xalaat. loolu laa xalaat. moom de fu mu toll ñu koy xaar. waaw bu leen yàqamti. yéen bu leen yàqamti. waa Sénégal. yaa ngi dégg ñu ngi nii. waaw da nga cee bokk. waaw suñu yàqamti yow da nga cee bokk. non man ni président fu mu toll nii moom nee na lépp li nga xam ne moom la ñuy consommé fii na ci def comme te lay kàttan wàññi ko xam nga nag mënu gaawee noonu nag. président Diomaye Faye. waaw yow yaay tous les présidents de la Sénégal. li ma bëgg mooy. dund bi nga xamante ni waa Sénégal yëpp moom la ñu wax pour nga wàññi ko. waaw surtout. jéemal taxaw si loolu nga wàññi ko. bu ko defee lépp loo xamante ni bii bëgg nga kaa tukki de la génn de la tous les nations fële Sénégal fële France. ak États-Unis fu la neex mun nga dem quoi. kon wàññi ñu dund bi rek. pour waa ñi nga xam ne ñooy néew doole yi comme man saw pour ñu mun a gis seen bopp si réew mi quoi. dañ lay ñaan rek nga wàññi ba pare quoi nga soog a topp ñi ngay toppa quoi. incha allah ah. incha allah dégg na jërëjëf. dégg na la. waaw pour looloo tàggoo yow pour bi jot na. waaw di amaat mbégte bu baax ak contentement bu baax a baax di nuyu ñoom Joël. ak ñoom Lille ñi nga xam ne ñoo féete ci wàllu caméra bi. di nuyu ñi nga xam ne ñoo ñu solal. waaw waaw di waa Média Plus 221. parce que dañuy wax tey da ngeen di dugg nekk boy quoi. jeune. waa nekk jeune. mais pour la nekkee jeune. pour la yoroon man kay am na ku ma doon wax yow pour la man paa laa la tegoon. ma ne ko pour la nekkul paa noonu. pour la nekkul paa war na jël si booy yi quoi. pour la war na dugg si booy yi quoi ruube. non damay ruube rek damay ruube. këccëg la day këccëg de kii. waaw non day ruube léegi di nuyu waa Sénégal yëpp di nuyu ñoom Karla comme ni ma ko waxee woon. ñu si dëkk bi ñu ngi toj dëkk bi. di nuyu ki nga xamante ni bii mooy Aba. Aba mi nga xam ne mooy def émission bi nga xamante ni bii mooy làmb suñu cosaan la quoi. di wax ne na ko gars yi bàyyi xel bu baax a baax. ndax booy bu am talent la quoi. jërëjëf waa Sénégal. waaw pour le waaw di kontaan rek di ñëwaat fii nga xam ne mooy émission Diverso. gis nga li leen indiloon tey yaakaar naa neex na leen am ngeen ci mbëgte ak bànneex nii rek lay demee saa su ne di bëggee bu baax a baax suñu sponsor yi nga xam ne ñoom doon accompagner muy waa ISMI comme ni ma leen ko waxee ISMI daw leen gaaw ngeen ñëw école formation la bu mag a mag boo xam ne formation école la boo xam bu mag formation kese lay def waaw formation boo bëgg rek mu ngi fi ngeen daw gaaw ñëw ñi nga xam ne ñooy waa EITS ñoom tamit dañuy jàpp ci carrément ci émission Diverso ñooñu bépp ordinateur boo bëgg am na fi boo ñëwee seet si leen ñoom tamit da nga bëgg ordinateur boo bëgg marque boo bëgg am na fi kon gars yi daw leen gaaw ngeen dem foofu di bëggee bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom doon seetaan ku ci mel ni waaw Fodé shop waaw moom jaaykatu yëre la naa fa yóbbu incha allah sax sama waa ji nga xam ne carrément moom day sañse fu mu toll maa bëgg moom ñu delloo ko booy comme jeune comme ni mu def nii boo ko dóoree benn tiset ak yenn tubay xam nga moom muy ay daal rëm jeez surtout dàll yi nga dimbali ko ci rëm jeez waaw dàll yi waaw Photoshop ay rëm jeez dàll yi waaw moom des fois daf may solal tey sax noonu yow laa bëggoon solal li nga ma jox laa bëggoon sol mais comme ni ma la ko waxee tey noonu ñoo gars yi génne ñu fii waa Média Plus ñoo ñu génnee fii gis nga ma lakos baa ngi ma téye nii loo gis pour la waaw non nice boo doole nice waaw waa Média Plus xam nga yii lañuy def quoi dama ñëw tey ñu bettee ñu lii quoi kon gars yi di leen wax di leen jox di daje ba beneen yoon incha allah kontaan nañ si ñëpp di bëggee ñëpp puis seen loo gars yi aywa jaa ngeen jëf ok ciao. Le groupe ISMI, Institut supérieur de management et d'informatique. Mesdames et messieurs,
Nous avons l'habitude de dire que la formation est l'essence de tout succès. C'est pourquoi, sans aucune hésitation, nous vous recommandons de rejoindre le groupe ISMI afin de vous faire former en management, en informatique et réseau télécom, mais aussi étant la première école en santé dans la banlieue avec un centre d'application en santé, situation hôpital. Il y a aussi hôtellerie, restauration, multimédia et génie civil. Oui, nous avons 3 campus situés à Keur Massar. Quel que soit votre niveau, de la 5e secondaire au baccalauréat, nous avons une formation pratique et adéquate pour vous. Vous pouvez visiter nos pages sur nos réseaux sociaux ou nous contacter au 33 878 84 58 ou au 77 584 00 88. Avec le groupe ISMI, faites-nous confiance pour votre avenir.